asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ok mbokk mi dafa mel ne sa laaj bi nga xam naa feneen nga ko doon tontonte ndax fii laaj bi jaarugu fi waaye moo déggee li ngay laaj dafa mel ne da ngay wax ne am iskaal ci jigéen ji nga xam ne 15 jours dana ci gis régal ñaari yoon kooku nu muy demee te ñu xam ne jigéen bu nekkee ci régal borom këram sañ ca jaxasoo moom sañu koo jege ndax fa'tazilu nisaa fil mahiid wala taqrabuhunna hattaa yatahurna jigéen bu nekkee ci régal alxuraan danañu na ngeen leen sori bu leen jege maanaam sañ nga istimtaat ci yenn amaakin yi ci yaramam yenn barab yi ci yaramam waaye daal li dox diggante jumbux ba ci bëtoom moom moytu ko bu ko laal bu ko jegee ba keroog dara jëndi dagg ba mu sanku ba pare. léegi nag bu fekkee jigéen yenn fukki fan ak juróom da ci gis régal ñaari yoon dara ju mujj yaar rek mën a am benn muy mott li mbërëg mu njëkk ma ni mu gisoon wala mu doon dereti jorngeel joxe tawat ko waral waaye mënta dul ñaari régal ndax li leer tey ma su ci ngirum Maalik mii ñu nekk mooy ñaari xayd faw seen diggante mat 15 jours jigéen bu gisee régal balaab bala ko gisaat gàtt dana fukki fan ak juróom mën na ko ëpp nag moom mën na toog ay weer du ko gis waaye daal li nga xam ne moom lu bëri gi jegee faw temps diir boobu séparé leen mooy 15 jours fukki fan ak juróom mënta ñàkk kon bu jigéen gisee deret matul fukki fan ak juróom mu gisaat deret na jàpp ne mbërëg mu njëkk mu moo soriku doon deret ji di ko mot li si boobaa may nañ ko mu toog ñetti fan bu doog ñetti fan deret ji arrêté baax na bu arrêté wul nag mbareem sangu ji nga xam ne tawat la dereti tawat la loolu moom mooy li leer noro kon bu fekkee jigéen day gis dafa gis régal moom saa yu ko gisee par weer juróomi fan lay doon weer wi mu gis ko mu juróomi fan mu arrêté ba mu dem sangu ji avant mu mat 15 jours mu gisaat meneen mbërëg meneen deret joojee jor ngeen lañ koy jàppe rek incha allahu taala ci noonu ma ko waxee wala taala alam bi si kon la ma ci ñambaase mooy dama fàtte àggale ci ne nee naa diggante ñaari régal faaw mat 15 jours bu ko matul rek ju mujj ji day mot li si njëkk ja wala muy sos tawati jàngoro na nga xam day mot li si njëkk ji nag mooy fekkoon tey da nga daan gis régal ab lim ay fan yoo xam takk ko mu dikk nar a ëpp danga cey teg ñetti fan bu daggee baax na bu dëggut baax na bu dëggut continuer nag loolu ñu ci deret jorngeel jooju nag dama fàtte leeral ci bataaxal bay jàll ne deret jorngeel saa yu ko doonee du tee julli du tee woor du tee gisee ak borom këram bu ko soxlaa moo tax bul ne ndax sëñ naa gis teg moom ci régal ji déedéet moom kay buñ ko tuddee régal ndax doon na régal moom du julli du woor borom këram du jaxasoo moom waaye fekkee nag dafa gis régal mu dagg mu sangu matul 15 jours mu gisaat ko loolu jorngeel la ndax diggante ñaari deret faw mu toll ci 15 jours bu dee jorngeel nag borom këram sañ ñaa jaxasoo moom it day woor day julli teg waaw wala taala alam bis